weer yee passé gis ngeen ministre yëpp ci àll bi ana ñu tey bàyyi nañ leen ba leen ngeen di naan ci teen yi seen robinet yaa ngi coupé ah kan moo leen jëndal ordonnance tey amul ci ñoom féewale nañ leen kan ngeen gisati ci ministère yi ana ban maire ngeen daan ngeen demal lii la ñuy dund tey Modibo Keïta homme d'état la woon ba muy faatu 300 000 la bàyyi ci comptam juróom-benn fukk junni 300 000 la Modibo Keïta bàyyi ci comptam tey ministre boo gis mi ngi garder ay milliards ay 100 millions di dawal oto boo xam ne passé na 50 millions kon bu ngeen xeexee pour ñoom seen dëkk naqadi bu ngeen xuloo ngir ñoom dem nañ dootu ñëwati xanaa campagne nekkaat campagne législative campagne ah waaw lii rek ngeen gisaat leen bu ñu leen utiliser ba ñu pare ñu sànniwaat leen ñu jaar ci seen sëriñ daal di leen jënd si sëriñ si la ñuy jaay ñu jaay taalibe sëriñ bi du la ko jox doomam lay tabaxal kër sëriñ bi du la ko jox doomam lay takkal soxna sëriñ bi du la ko jox moom la ñuy may kër Dakar muy bàggante gisatoo benn sëriñ ci jàkka yi benn sëriñ jiitatul juma ñépp ñu ngi ci kër yi boo lekkee lu lewul say cër day na yàcc doo mën a jaamu yàlla déedéet da ngay wuti élimaan kay muy jiite juma waaye ne moom sëriñ bee nekk ci kaw minbar bi di jiite di xutba déedéet du ko def moom parce que cër yi nangootul li mu lekk lewul kon yàlla seexlu na cëram yi